أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo ca mooy Mak TV 66 92 di ànd ak yéen ci comme ni nga ko daan xamee rek saa su ne télé bi nekk télé boo xam si ne diine ak jamono la ànd ak yéen ci xew-xewu diine yi ànd ak yéen ci daara yi incha allah bientôt ànd ak yéen seen hadis jour ànd ak yéen seen émission li ci jigéen ñi soxna Bintu Touré macha allah di ko def tey jii ñu am gan gu màgg macha allah doon kër de kenn ci kër gi muy soxna Xadija jóge ba Barña macha allah soxna Xadija bu Jomaay lañ koy wax sax macha allah doon koo xam si ne ku ñëpp xam la ku ñëpp ràññee la fële ca Barñe. yaa oustaz maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di kontaan si dalal bi ma dalal fii di la jox sa wàccuwaay bu baax Touré di la ñaanal yàlla jàmm ju bari asa njaboot kër gi moom comme ni nga ko waxee dama fee bokk wax dëgg yàlla ndax émission bi waroon naa ko def bu yàgg sax wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñuy waaj rek keneen la ko yàlla doogu tudd man la Xadi Basiru Jomaay dañ may woowee Bargny bëgg Jomaay lool ak ay mbokkam di leen nuyu au passage di nuyu samay mbokko di nuyu sama jëkkër di nuyu ñëpp su ma limee rek damay juum di nuyu waa Bargny gépp macha allah. waaw xam nga Jomaay moom wax dëgg yàlla dafa nekk sama genn wàlla ay mbokkam bëgg ma lool yaa oustaz yaayam gëmewu ma wallahi azim may dem seen kër lu baree bari ñu nekk ay nit ñu baax a baax a baax a baax ñu nekk nit ñu bëgg nit am yar am ay teggin président Diomaye ni mu mel nii la mën a mel ku dem ba njëga ñaaw gis ay mbokkom nga xam ne kii si famille bi mu juddoo dañ leen yar bu baax yar bu rafet yaru diine ak lislaam ñu bëgg ma lool wax dëgg yàlla ma nekkoon nag Bargny di ko politigal wax dëgg yàlla ñëpp di ma owee Xadi Basiru Jomaay ma ne leen doo leen si jaaxaar fay mu gën a neex tey ba suba si kàttanu yàlla di ñaanal sama mbokk yëpp ak sama borom kër ak waa Bargny yëpp bàyyiwuma kenn di ñaanal sama yaa Xadi Juuf ak ay mbokkam ñëpp macha allah jërëjëf oustaz. Xadi ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay bu baax Touré. jamono ji toll nañu dama gis ne kër yi dafa yëngu lool. macha allah. wallaahi lu waral kër yi. waaw yëngu na moom wax dëgg yàlla xam nga kër yi wax dëgg yàlla dafa metti lool. te jigéen ñi góor ñi dañu war a jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu nangu nañoo liggéey nangu nañoo bokk ay natta di def si kër gi di def foo xamante ne sax tubaarkàlle ak njaboot gi yëpp macha allah góor ñi ñooñu war a bàyyi xel bu baax a baax dañu jàppale dañu may doole nga xam ne jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu macha allah. mais foofu man dama jël sa biir wax nga ni góor ñi ñoo war a jàppale jigéen ñi. léegi da nga xool na góor ñi dama jàppale. waa am na góor ñoo xam ne jàppale ñu seeni jabar wax dëgg yàlla. jabar noo koy jàppale. noo koy jàppale oustaz yor ko yor bu rafet rek. lu mu bëgg loo am. nga defal ko loo amul it nga may ko jàmm rek. ndax am saxul. nit dina nekk si biir néegu sëyam du am dara sax waaye mu am bànneexu néegam. dalay leer na oustaz kii boo ko mayee jàmm rek mu toog sëyal la. jigéen ñi bëgg nañoo sëy. du góor ñëpp nag parce que góor ñi am nañu baax lool bëgg seeni jaboot wax dëgg yàlla ku mel ni sama costum wax dëgg yàlla tubaarkàlla maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. léegi nag ñàkk a toog seen kër nga xam seen bi nga am. loolu en général noo koy gisee. waaw lu ci bari nag jigéen ñi moom te ni may waxee jigéen ñi seen jëkk daf leen war a jàppale noonu laay waxee tamit ndeysaan jigéen ñi tam ñu jàppale seeni borom kër. parce que souvent ñi nga xam ne seen i jëkkër du toog seen i kër si ñoom la ndax bu sa jëkkër wàccee bu ne tël sangoogul nga nekk nijaay gaz bi jee na wala jox ma jënd lii wala nii wala ne la bu yàggee da nga koy énervé ba du bëgg a toog sa kër. yow nag jug nga fu garaaw mais gaz bu jeexee wala saako ceeb jeex. da fekk borom kër gi xëy liggéey. wala facture courant bi ñëw wala facture ndox bi jigéen noonu la ko war a noonu la ko war a xanaa ak jàppale sa jëkkër oustaz fan yi passé rek maa ngi koy TikTok dalal la sa jëkkër. bu ñëwee dalal ko jox ko ndox mu sangu jox ko lekk mu lekk ba suur nga teg attaay bu neex jox ko mu naan foofu loo wax rek da koy dégg waaye sa jëkkër bu ne tël xamoo lu mu yëndoo fa mu xëyoon di liggéey xamoo ban coono la fa nekkee attention tam jigéen ñi dañu xaw a doy waar yaa oustaz jigéen ñi dañu xaw a doy waar du ñëpp nag waaye am na si ñoo xam ne lu ñu leen di def si ñoom la ndax jigéen war na mën a fonk jëkkëram ak lu mën a jiyee gaz ceeb lu mën a jiyee naxaar ba jëkkëram ñëw lekk ba suur góor yomb naa bégal lekk ba suur naan ba màndi nijaay kat
am lawal bi bu naanee ataaya pay nga ne jaay gaz bi daa jee foofu da lay sawar a jox sax parce que dalal nga biiram dalal nga ka waaye sa jëkkër bu liggéey jee ba ñëw moom xamuloo lu mu yendoo si société ba bu ne tër rek nga ne gaz bi jéena lii jéena bu yàggee da nga koy amer de sax loolu moom bari na si jigéen ñi torop wax dëgg yàlla man moom yàlla àndal waaye tamit des fois am na si ñoo xam ne tam dañuy déconné waaw déconné bi mooy li ma la wax rek laaj bu bëri rek jigéen ñi xanaa dañuy laaj oustaz am na ñoo xam ne bu seeni jëkkër wàccee dinañ leen dalal waa ñoom daa nga ku si mel ni man de noonu laay def oustaz wax dëgg yàlla sama borom kër bu ma déggee dina xam jaaduwul oustaz jaaduwul rafetul parce que yàlla matalul dara kenn matalul sa jëkkër am na noo koy comprendre wallahi oustaz lu mu yor da la koy jox loolu lañ naan naaxante te ni mu waree jigéen ji noonu la waree ku góor ki tam say ñaar yëpp ñoom ñaar ñëpp ñoo war a comprendre ante ndax bu ñu comprendre ante le dara du dem foog ñu muñalante muy si góor ñi muy si jigéen ñi foog ñu muñalante yaa oustaz dëgg la waaw loolu moom am na jigéen ñoo xam ne moom d'accord nga kon loolu kay oustaz am na jigéen ñoo xam ne moom dañuy yàq seen deru jëkkër kooku tey seen jëkkër lu mu leen mën a defal si àddina yaa oustaz dañuy yàq deram loolu dafa am si ay jigéen waaw dafa am jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen a defal lu leen neex wala lu leen doy parce que doyluñu jigéen day doylu sa jëkkër lu mu am jox la ko xamal na lii la am jox la ko boo amee defal boo amulee toogal jàpp sa njàmbur léegi kenn sonatu léegi xale jigéen yaa ngi jaay ku ne yaa ngi kër si marché yi pour loo am indi sa kër góor danga koy dalal may ko jàmm may ko salaam loo bëgg si moom di ko am. léegi noo gisee góor ñi nga xam si ñoom seen dafa def jàmbaar lool. di leen dalal. jàmbaar ci kër gi ba pare ñi abandonné seen. waaw oustaz loolu moom wax dëgg yàlla lu metti la. ndax góor ñi am na ñoo xam ne tam macha allah dañoo xaw a doy waar nag. am na ñoo xam ne dara mënoo kaa def ba mu neex leen. boo taalee cuuraay fekk si ay góoram rek la. boo taalee cuuraay sax ñu fubal ànd bi. wallahi oustaz am na de wallahi boo taalee cuuraay sax ñu ñu fubal ànd bi puusal ma ànd bi na danga may déranger. fekk si ñoom la ñoo naxari dareet rek oustaz fekk si ñoom la ñoo naxari dareet. am na góor ñoo xam ne dañu naxari dareet dafa nekk si seen deret ba yow miy jigéen mënoo na leen defal lenn lu ñu bëgg wala lu leen saf te loolu baaxul. kii jóge kër papam ak yaayam bàyyi ñëpp ñëw si yow pour man de nga jàppale ko muñal ko parce que li tax yàlla boole ñu góor ñi pour ñuy muñalante di complétante du dëgg waaye bu kenn muñalulee kenn loolu du dem du sotti oustaz du dem du sotti dëgg yàlla ngi noonu. kon nag gis nga daa am na ci góor ñu am seen boo leen tegalee ci dañ koy fubal. mais man yooyu loolu nga yaakaar ne est-ce que nekkul yow ku jigéen dafa am loo war a def lu naqari jigéen ko wala soo loolu moo des wala boog ñu ko cuuraay bi nga taal xam ne ko cuuraay bu neex wala lu koy waral daal maintenant yow lu koy waral kay cuuraay yu neex ma sax yaakaar ne xet bu neex ñëpp ko war a wallaahi déggoo ma ne la góor ñi dafa am ñoo xam ne dañoo weex kay ndax weex baax na ci baaxul oustaz am na ñoo xam ne seeni jabar day sonn ba dee te duñ ko xam oustaz seeni jabar dañuy daw ba dee te duñ ko xam mais nga yaakaar ne am ci jigéen ñoo xam ne seen waree kay am na oustaz waaw waree fu jigéen mooy bu la yàlla boole sa borom kër nga ñëw si kër gi ngay jurax moom ay njaboot oustaz mu dëkkal la mooy muñal ko di ko jàppale loo am nga bokk ak moom it lu mu am bokk ak yow loolu mooy dëgëral diggante dëgg yàlla waaye am na si góor ñoo xam ne oustaz macha allah doy na waar seeni jabar dañuy souffrir ba xëy dee des fois sax pour ñu tëdd ak ñoom ni sax problème lay doon pour ñu jox seen jabar lu ñu bëgg sax da ngay waaru lu nekk am na daal waa dëgg la oustaz loolu xam nga sànq ñëw naa si sax nee naa am na si ñoo xamante ne dañ dul dalal seeni jëkkër si ni mu ware ndax góor ku ko dalal la bëgg ku koy neexal góor xale yi góor yi ay bébé lañu oustaz ay bébé lañu góor ñi del nax del toppatoo di maslaa seeni mbokk di maslaa seeni xarit waaye am na si jigéen ñoo xam ne bés bu ñu sëy kër ga xarit du fa dugg ci seeni jëkkër dootul amati xarit ndax seen ak soof am na si sens rek oustaz ni muy amee si xale yi noonu lay amee si mag yi parce que des fois dangay gis jigéen bu dugg si këram ni xaritu jëkkëram dootul ñëwati
mbokkam jëkkër dootul ñëwati loo wax ñu ne si jabar ji la te loolu dafa ñaaw sa si deru jigéen li nga war a jëkk def bëgg say mbokku jëkkër bëgg sa bopp bëgg say xaritu jëkkër di leen dalal kër day yaatu day yaatale mais man dama dégg ni kër day yaatu xam nga wujjee man oustaz ñaanal ma jàmm na nag macha allah damay laaj rek oustaz amaguma wëjjire te yàlla bu ma ko am si barke Seydina Muhammad foog ngeen yaatal dëgg la oustaz tamit dañ la war a dëkk bañu ma ko nag wax dëgg yàlla ndax bu fekkee ne yàlla daf ko tudd sa aras yow yaa wax yaatal waaw te yaatal il faut que ñu bàyyi xel ne waaw li ngay yaatal daa bokk dëgg la yaa oustaz boo déggee ma ne la kër dafa war a yaatu suñuy xol lañu war a jëkk yaatal d'abord ndax xol mooy yaatal gis nga bu sa xol xatee lal bu ndaw bi sax mënoo ko bokk ak sa jëkkër moo tax jigéen day yaatal góor dafa war a yaatal ñëpp a yaatu dama bëgg ngeen boole ci yaatal wujj yi oustaz loolu maanaam xol day yaatu boo xam xam na ma war a yaatu wallaay moo tax ngeen war a yaatu wallaay oustaz ñàkk ñoo yaatal sax xam na peut-être yàlla daf ko tuddagoo rek ndax ala kulli aal yàlla lu mu tudd sa ji incha allah rabbi day am waaw ñiy wujje moom dañ kaa yenu rek ndax wujje wax dëgg yàlla oustaz boo ko wërsëg rek la wujje du dara boo ko wërsëg rek bañ a xajal kenn seen diggante ñu bari seen wujje ñoo koy mettil parce que ñooy jël jàmbur bu jóge fële ñëw naan ba doon man ba doon man pour lan kii yàlla bool na seen wërsëg ne fal ala kulli aal di ngeen wujje du jaas jaam day nangu dogo oustaz man xoolal dama koy waxtaani rek waaye billahi oustaz bu ko yàlla tuddee ala kulli aal day am loolu gëm naa ko incha allah rabbi billahi wallahi ragalu ma ko de parce que xam naa sama bopp te mën naa li ma mën ba pare wallahi azim aw ma si lenn lu may ragal yàlla xam na ko jigéen ban comportement la war a am ci kër gi ak ban comportement la war a am ci mbedd waaw comportement bi mu war a am ci kër gi oustaz moom la war a am si mbedd mi rek ndax comportement pour faible la du pour mbedd mi bàyyi kër gi du pour kër gi bàyyi mbedd mi comportement pour fépp la même ba si xale yi boo toogee ñoom sax dangaa war a am comportement bu baax si ñoom parce que xale day copier te day gis waaw am na ñoo xam ne seen comportement si seen kër moom maal baaxul même bu ñu génnee si mbedd mi sax dañ koy wane am na ñoo xam ne noonu lañu mel waaw moo tax nit day am xol bu rafet xol bu yaatu xol bu rafet bu leer ndañ jullit dëgg loolu la war a àndal xol bu rafet bu yaatu wallaay man de oustaz noonu laa mel te samay mbokk yi bu ñu seetaanee émission bi xam nañu kan mooy Hady Ba njëkk yi nga xam si ñu ci kër yi sëyiwul ba pare bàyyi ñi nga xam ne si ne ñooy seen jabar mag wala seen jabar rak day xatal ci kër gi ko solo waaw oustaz du ñëpp nag du ñëpp am na ñoo xam ne duñu sëyi boo ñëwee fekk leen si kër gi duñu la may jàmm duñu la may salaam dinañu dem sax ba bëgg laa jaxase ak sa jëkkër loolu am na waaye am na ñoo xam ne tamit oustaz dinañu fekk seen njëkk si biir kër gi te duñu am ak ñoo benn problème man de billahi wallahi taalaay kër ñu sama borom kër gu mag fukki at am naa ko mosuma jote njëkke billahi wallahi émission bi bu dawee ku ma mos a jote rek nañ ma wax ne yaa ñime yàlla mosuma jote njëkk mosuma jote koro parce que jigéen ju baax noonu la war a ba tey jii oustaz dañ may gërëm dañ may tagg dañ maa bëgg parce que maa leen ko ji nag maa leen ko wan ndax damaa ñëw si kër gi di defar di boole yàquma seen diggante seen frère dara jigéen boo seesee si kër fexelal magax rakk ñu jubboo fexelal ñu nekk benn loolu boo ko defee yow mi sëy sa di nga am jàmm waaye sëy si kër di jaxase sa jëkkër ak magam jëkkër mu la sa jëkkër loolu rafetul guddi rafetul ba ku koy def billahi yaa ngi si erreur waaw man de samay njëkke macha allah billahi amul ku ma si masa waxal wala ku ma si masa def lu ma naxari amul suñu taawu kër mooy yàq fay bëgg ma ba bëgg di ak rakkam yi yëpp macha allah oustaz maa ngi koy nuyu bu baax moom sama chéri bu baax boobu tam am na ñoo xam ne ñoom seen goro lañu dëgg la am na oustaz am na loo ciy wax am na oustaz am na ñoo xam ne seeni goro la ñuy jël def leen seeni moroom te goro tamit du moroom ndax kii jur doomam di sonn ci moom mu nekk xale muy sonn ci moom muy màgg muy sonn ci moom muy màgg muy sonn ci moom muy màgg ba ni mu jëmm takk jabar man nee naa goro bi nu mu mën a mel si àddina yow miy sëy sa yaay neexalaati ndax yaa bàyyi seen kër ñëw si kër jàmbur oustaz yaa war a oyof ni mbax ne yow yaa war a neexalaate yow yaa war a kaf yaa war a ree di créer ay attaay ñëpp nekk si jàmm waaye gis naa mère yoo xam ne billaay seeni góor def leen di mbugal tax moo xamante ne oustaz te man am na si ñoo xam ne seeni góor def ñu leen dara si ñoom la
du jeedu xaaj te loolu rafetul baaxul am na si goro yoo xam tam dañoo sikk kan mënta nekk ak ñoom loolu leen defal si àddina ci lu baax bu subaa ñu gas ba mu xóot suur si ñaari sensible la waaw loolu leen mën a defal oustaz bu subaa ñu gas suur lu ne di nga ko defal waaye du bu ñu la bëggulee bëgguñu la te loolu tam baaxul ki sa doom indi ci biir kër gi mu sëyal la bàyyi yaayam bàyyi papaam téewal bu dee meer bi na téye bu dee goro bi sëy si kër gi na defal ba mu rafet man de loolu laa xam oustaz noonu laa sëy dëgg yàlla Touré waaw ñàkk jom nag dafa am solo si jigéen ñàkk jom bi ne si biir néeg bi rek waaw boo nekkee sa jëkkër bu rëy oustaz na nga ñàkk jom wàññiwul dara bu génnee si biti nag bu la neexee tam wax dëgg yàlla nga yor sa kii bu baax rek waaye sa biir néeg ñàkk jom ko jigéen ju la ci gën a rëy du neexal jëkkër jigéen ñi rëy du neexal seeni jëkkër foo fekk jigéen ju ñàkk jom jëkkëram dina mer sax mu reeloo parce que c'est moom la macha allah oustaz am na solo si biir néeg am na solo trop oustaz waaye am na ñoo xam ne dañoo dëgër am na oustaz du jee du xaaj du jee oustaz du xaaj dañuy defante seeni jëkkër di këppante ñoom asib loolu pour lan la pour lan yow kii moo la fi indi lu mu am jox lo neexal ka nabbee ka toppatoo ko loo am bokk lax moom loolu wàññiwul dara yaa oustaz wàññiwul dara si sëy billaay wallaay waaw dañoo fiir nag oustaz loolu nag moom wax dëgg yàlla am nañu ko mën a toloore am nañu ko mën a toloore wallaahi azim jigéen ñi moom dañoo fiir moom seeni jëkkër a ngi doxaan rek mooy seen yax yëngu oustaz am na ñoo xam ne xool seen jabar def leen dara ñu si ñoom la ñoo sikk wallaahi oustaz am na góor ñoo xam ne seeni jabar defuñu leen dara si ñoom la ñoo bëgg a jigéen wallaahi seeni jabar duñu leen def dara keroog ba seeni jabar di neexalaat keroog la ñu gën a mën a wëri di doxaan loolu dafa am si ay góoram waaw dafa am si ay góoram waaye li may dénkaane oustaz mooy ñu gën a góorgóorlu rek ñu gën a góorgóorlu te muñalante jàppante tey jàppalante rek te xam ne àddina dara saxu fi dara yàggul wax dëgg yàlla ñuy muñalante di comprendre lante rek si ku jigéen ki ak ku góor ki yàlla ku mu xas ba booy la ak moom wallaahi na ngeen mosul seen àq rek te yàlla rek tax suñu amee njaboot suñu njaboot mën a barkeel du dëgg waaye defante sa jëkkër dafa ñaaw góor gi tam di defante jabaram dafa ñaaw nañ booloo bokk ndey bokk baay pour suñu njaboot gi ëllëg ñu mën a barkeel ñu bëri ñu ngi sëy seeni doom màgg di nekk ay mandikat ay tuukat wala ay sàcc fekk ñoom tam ñoo ko liggéey si seeni biir kër oustaz surtout loolu jigéen war na si bàyyi xel bu baax jigéen war na si bàyyi xel bu baax a baax a baax di toppatoo jëkkëram di ko neexal ndax lu mu defal jëkkëram la si njabootam la jëm dañ naa ko ñuluk sa jëkkër yekk sa ay doom waaw loolu moom jigéen ñi war nañu see bàyyi xel bu baax yaa oustaz soxna Khady xam naa ni signalé waxtu bi jeex na ñu bàyyi la rek nga gërëm ñëpp lay gërëm waa Bargny nuyu leen waa baax ñu tàggatoo incha allah waaw mu ngi noonu oustaz maa ngi gërëm sama yaay bu baax di gërëm samay frère ak samay sœur bàyyiwuma kenn dëgg yàlla ndax man borom nit ñi laa daanaka su ma toogee fii lim rek dinaa dem ba Bargny rus ndax borom ñëpp laa ñëpp ma bëgg man nee naa sama àdduna aw ma noonu ñëpp ma bëgg wala ku ma bañ bokk xaw ma ko te yëwuma ko waaw di nuyu sama benn càmmañ bi ñu naan Mouhamed borom Thiès sama góor gu baax maa ngi koy nuyu au passage di nuyu sama chéri Ngode waaw di nuyu sama frère bi ñu naan Giro John Assane Ibrahima Mbay bàyyiwuma kenn jibi Giro danga ko mere dinaa ko wax incha allah rabbi dinaa ko wax bu neexee yàlla dinaa ko wax di nuyu sama benn sœur mais mun a baax mu ngi ba Italie te ñaanal yàlla moom tam ak sama beneen sœur bi ñu naan Ndey Binta Ba te ñaanal sama yaay ak samay bàjjen ak samay maam ñëpp laa ñaanal oustaz yal nañu yàlla may fekke ak mboolem jullit nuyu naa ñëpp bu baax macha allah. jërëjëf soxna Khady macha allah Mak TV 66 kontaan na ñu ngi lay ziar bu baax di am mbégte ak kontaante bu baax ci sa teewaay fii macha allah mbokk yi lii moo nekkoon seen émission bi nga xam ne seen ci jigéen ñi la macha allah soxna Khady macha allah donc Khady Diomaye doon ko def ak ñun macha allah ki ànd ak yéen mooy Serigne Cissé Touré macha allah ak seen caméraman bi nga xam se ne mooy caméra lépp mooy Mouhamed Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy nuyu passage macha allah di mbég bu baax di kontaan bu baax ci bàyyi xel ngeen bàyyi xel seen chaîne bi nga xam se ne mooy Mak TV 66 92. dañuy nuyu télé bu baax Mak TV. télé bu am solo la macha allah ñu leen di nuyu au passage bu baax a baax xel moo fattu rek ndax ki lay invité waroo kaa fàtte boo toogee si plateau moom nga war a jëkk a gërëm
kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax Mak TV sa kaw sa kanam rek ci lu baax. incha allah Mak TV 66 92 macha allah di ñaan télé bi yàlla ko yàlla yóbbu fa gën a kawe macha allah ak ñi fi nekk ñëpp di leen yàlla yàlla aar ñu sàmm leen di leen jox di daje ba beneen yoon seen mbokk la woon seen xarit seen doomu ndey Serigne Cissé Touré Alxuraan